Faar ku ne xam na ne tey tiis ak naqar moo xëy dal suñu kaw ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi waaye comme ni ma koy waxee àdduna moo ñàkk comme ni ma koy waxee Afrique moo ñàkk waaye Sénégal a gën a ñàkk rawatina musiciens yi rawatina milieu bi rawatina askanu Ngéwël ñi ngi taxaw nag nga xam ne rek mooy tonton Guissé Péne tonton nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si di nuyu aussi seen téléspectateurs yëpp. di la jàll li ñu bokk. waaw ma di la ko delloo pourquoi parce que comme ni ma koy waxee sànq ba tey Thione Seck moom dootul pour njabootam dootul pour milieu naturel am Thione Seck Sénégal bi yëpp la donc sénégalais bu nekk war nga ko mën a jaale sa moroom ndax lim fi bàyyi lim fi wax ak lim fi yedd ci ay kàddu parce que moom xam nga comme ni ñuy wax rek artiste la woon boo xamante ni dafa am benn choix boo xamante ni moo ko yóbbu ci biir musique choix boobu moom mooy parler aux gens puisque xam na ni la voix de l'artiste mën na la atteindre ba ci sa biir salle de bain donc où que tu sois mën na wax ak yow donc c'était quelqu'un aussi daawul yóbbante ay kàddu nitu dëggu la woon lu mu la bëgg a wax da la koy wax donc c'était quelqu'un de véridique mais aussi c'était quelqu'un d'extrêmement généreux sa générosité moom fi nga koy mën a tënkee rek moom mooy son projet la CEDEAO en cœur il a fait chanter plus de 500 personnes toutes ethnies confondues toutes religions confondues toutes nationalités confondues des jeunes que l'on ne connaissait pas mu jox leen opportunité ñu fait que ñoom ñu def benn son à côté de Thione Seck chanter ensemble pour la CEDEAO ça c'est de la générosité et dama koy magnifier nit la man nag sama waay la woon parce que génn na ma ci ay situation ba tey voilà génn na ma ci ay situation ba tey donc daal di leen ko jaalewaat di ko jaale tout le Sénégal. tey ñu gis tey fii ni mu mel ak doomu aadama ñu gis sànq ni armée Yoff mel ak doomu aadama nga xam ni baax rek ay dëgg baax rek am solo waaye ku ne xam na ni tey ndaw yi nga xam ñoo nekk ci milieu bi ku ne gunge na ko. tey ndaw yooyu boo leen doon ñaax di leen wax ñu jël ci ay jikko ci Papa Thione Ballago Seck lan nga leen di wax. mais xanaa ñu jéem a mel ni moom parce que Thione nit ñi kon kenn moomu leen. ils sont venus spontanément te nit ñi seetaan si indiwu leen koo ci gis mu ngi naqarlu mu ngi toroxlu mu ngi xam ni moom ñàkk na loolu nag Thione da ko fay liggéey parce que Thione fait partie des 5 ou 10 ténors de la musique sénégalaise mais aujourd'hui il est considéré comme le meilleur parolier c'est-à-dire Thione li mu fi def képp moom la ko nit ñi voilà di ko delloo donc malgré que ñu nekk dans une situation de crise sanitaire en période de pandémie les gens étaient prêts à tout pour être présents pour gunge Thione jusqu'à sa dernière démarche. ñu ngi lay jaajëfal tonton. jërëjëf merci beaucoup. tey nee naa la mag ndaw góor ak jigéen ñëpp a bàyyi la ñuy def ñëw wuy si ki nga xam ne rek ñëw ci bis bu tiis bu metti bi nga xam moom la Papa Thione moo dëddu àdduna wéetal nañu lool waaye damaa gis benn xale bu jigéen mu bëgg témoin ci ki nga xam ne rek mooy Papa Thione soxna si nuyu naa la. fay naa la bu baax. maa ngi lay jaale Papa Thione. yal na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana di leen ko jaar yéen ñëpp. Papa Thione na dafa nekkoon ku baax si ñun nekk suñu papa ñun ñu nekkoon Wally famille depuis ñun ak Wally ba tey mu ñu yaata si biir këram heure bu nekk dañ fay ñëw mu ñuy digal lu baax di ñu wax lu baax ba tey yàlla lii mu def ñu koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ku baax la woon ku bëgg njabootu jàmbur ku ñu yaata si biir këram te gis nga nii ñu xeebee nii suñu ñëwee si biir saalam dañuy teg di wax ak ñun di ko ñaanal yàlla daal li mu def moo xam lu tax mu def ko yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yal na rëcc li mu fi doon def te njaboot. amiin mais tey lan nga ñu mën a témoigner ci Papa Thione en tant que jeune nga nekk xale comme li nga wax yàgg togg ak moom mu lay entré ba ci biir salon yan jikko mu la gën a marqué ci moom. non Papa Thione soo ko xamul rek xamoo ko nit ku baax ku dëggu nat soo ko xamul danga naan kii lii wala laa mais walaa ngaa xam nit ki rek nga jege ko dafa nekkum ku baax ku dëggu ku bëgg diine ku mun ni muy def njabootam moom noonu la lay def moom amul kii amul kaa ku ñëw uuf na la si biir këram maa ngi koy jaare aussi sama yaay moomu Seck maa ngi koy jaare bu baax a baax yal na leen yàlla may xolu muñ di ko jaare aussi ki ne di ko jaare Sénégal ñi parce que ñëpp a perte merci beaucoup. ñu ngi lay jaajëf merci.
Pourquoi déranger? Est-ce que xam nga ne site bi Ndeye Gueye ak kii ñox moom si mbulu Noo ko moom mun si loo ci dugal ci ñoom day naaw comme jëla yëpp rek boo téye baax na yéen ñëpp ah c'est bon ah baax na yéen ñëpp direct yi baax na mbokk internet yi ki ñu taxawal ba tey muy El Hadj Keita nekk moom it xale bu mën li muy def ci li nga xamante ni ci la Papa Thione nekkoon du ñu def rek lu mooy bàyyi ko moom it mu wax ñu yëg-yëgam ci bés bi El Hadj ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu média bi yëpp di leen masawu parce que ñun ñëpp ñoo am naqar di wax Papa Thione man ak moom fi ñu jaar dafa sori waaw parce que daf ma defoon comme doomam daanaka penc mi man la ko njëkk jox ci jeune talent boo xam ne mi ngi doog a ñëw bu Wally demande Europe man lay jox penc mi ma joué man tamit maa ko njëkk a joué le premier partie 31 décembre kon sama digganteeg moom ba pare ba muy génnee album daf ma woo pour ñu def 6 morceaux man ak moom ñu def 6 morceaux yoo xam ne daanaka ñaar rek génn yeneen yi sax génnul kon sama digganteeg moom dafa prochain trop moo tax tey am naa naqar waaye bu yàlla soxlaa jàmm day ñàkk waaw di ko jaale doomam yëpp di ko jaale ñoom Mohamed ñoom Wally Malick Seck di ko jaale suñu yaay Mama Kiné di ko jaale famille bi yëpp ak Sénégal parce que Sénégal mu ñàkk Papa Thione monument la woon waaw te yàgg na noo dimbali man particulièrement El Hadj Keita man la njëkk jox penc mi ma joué mooy waxaat loolu te ba ma koy jox metti woon na trop parce que boobu maa ngi doogay jóge Mali ñëw rek mu jox ma ko wóolu ma album bi di génn tamit man la jox kon tey am naa tuuti naqar mais sant yàlla. sant yàlla yan kàddu nga mujj a weccanteeg moom. waaw kàddu yi ñu mujj a weccante mooy ndeysaan ba mu gañee procès bi man la njëkk woo ba mu gañee procès bi man la njëkk woo ne ma penc bi man maa gañee procès bi te incha allah def ko ni sa kër moo tax waaw ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana jaajëf merci. xam ne mooy ci diwaanu Papa Thione Ballago Seck yàlla nañu dëddoo jàmm Cheikh Anta Ndiaye ñu ngi lay jaale sa papa. waaw maa ngi lay siyaar di la wax ni xol neexul waaye comme li nu bokk la te yàlla moom mooy borom jaam ñi bu soxlaa rek jaam day ñàkk waaw nouvelle bi moom neex def ko waaw waaye nag yàlla kenn mënut a xëcc ak moom waaw mais moom bokk na ci bis yi gën a tiis ci ñun waaw. ginnaaw tey bi nga yeewoo nga yëg li nga xam ne mooy génn àdduna Papa Thione Ballago Seck mu nekk mu icône ci li nga xam ne mooy milieu bi mu nekk monument ci Sénégal àdduna ñàkk Afrique ñàkk waaye Sénégal ñàkk rawatina yéen yi nga xam ne yéen a nekk biir Ramadaan di ànd ak ki nga xam ne mooy doomam. waaw man bi ma yeewoo gis ko ci internet bi daf ma choqué non seulement daf ma choqué te xaaruma ko woon xalaatuma ko ku dund sax da ngay dee waaye xalaatuma ko woon ci biir jamono waaye nag li may faral di wax rek naan nit buy dund mën naa umpale ndax jege kiiraay la dina fàttali waat nii rek ni kenn dëkku fi te lu waay di daw bis dina ñëw nga won ko ginnaaw te muy bis bi te ku ne am nga ci part yàlla na yéex yàlla na ko yàlla xare àjjana wax sax dina mitti waaye dañuy jéem a dëgër rek parce que li ñu dal sunu borom moo ñu ko teg moom mooy borom jaam ñi waaw ndax
mu ne xalaxal moo tax wala xayaata rek lañ war a xam ni bis bi du jaar ci kenn waaw. lan nga ñu mën a wax ci Papa Thione ci ay jikkoom ndax yéen ku nekk xam na ne am na lu ngeen partagé ak yéen rawatina yow mu yoroon li nga xam ne mooy studio te ku ne xam na ne Cheikh Anta Ndiaye ci wàllum studio yi muy dox lan nga ñu mën a wax ci Papa Thione ci yéen jikko nga ñu mën a seede ci moom. waaw jikko yi mu mën a seede ci moom bari na jikko yi ma dëggu li nga xamante ni mooy li nga xam ne mooy lu mënta ñàkk ci doomu aadama moo ko daloon du naafeq du jëw te liggéey bi nga xamante ni moom la doon def lu mu respecté la. par contre album bi muy doon waaj a def nii bu yàlla deful woon li gën tey laa waroon yeggali sabar yi donc wax gi day xaw a tiis quoi mais yàlla baax na. Massa ñu ngi la koy jaal bu baax.